yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifna TV abonnel te daal di partager suñu vidéo daal di koy aimer Kifna TV moom mi nekk ci suñu kanam nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul Kifna TV Sénégal. Muhammad ya Rasulallah joojo ay Sayyid al-Mursalin ya يا سيدي يا خير الخلائق يا مأوى المساكين من سوء دين والبيدان عنني بقى أم دوم بقول تديكو سيدنا محمد في تسليم باقي إنسان خل يا صاحب الحول ولواه يا سندي جرني من النار يوم وضع ميزان مستوى بيعمل ابن سيدنا محمد موكوغنال عبد الله بايم أمينة مويايم مام جسم بالينغر لا تمك سيدنا محمد جنمن كونياوال أين بفذلك البر ابن البر بل العبر ابن العبر ابن أبراهيم الأرانيني كو أم توق جفل سيدنا محمد جبل تخو تكو مقل برم بريرو أربع مدينة مستوى كي جرول محمدو كي جربك خيار العالمين مستوى نوجن ما نسي أبو بكر جاي مصري عبد العزيز الأمين تنتصر جاي جريف مام تربي متك moo ñëw léegi ndeysaan jox ma ko ci kër gi ne ma moom laa bëgg nga takk ko nee na ñu ma ñaar la ci jënd jox ko alxaaji Duudu kenn mbay benn jox ma benn moom nag ndeysaan day kenn ci sama jëmm maa ngi koy ñaanal bu baax a baax na ma ko ñëpp ñaanal waaye na ma ñëpp ñaanal bu ye kayita su ma mag di koy sonn ci sama yoon baax tool yéene ma lool nee na ma bés bi ngay def bu ñëpp téewal seen loxo lépp lu mu laaj man danaa ko def kon foofu la cofeel mën a yem macha allah xam naa li ñu ma ñaan yëpp du ma ko mën a woy ndax bés bi jànguma ko te it am na ko war a jàng di alhaji Cheikh bu Diop te ñoom Cheikh Baf Samb ñëwagul maam Cheikh a ngi nii Ousseynou ngi nii Cheikh Issa Thiam moom it mu ngi nii bu ko defee am na ko ma ni dama jóge ba sama dëkk lenn rek laa bëgg nga woyal ma ko mooy woy wi nga njëkk a woy bàyyi bu moom laa bëgg nga woyal ma ko bu ko defee ñu may ko ci tuuti lu gàtt te woy nag bu bees bi incha allah joxe rajo bi ñu jox nag kilifa yi ana soppay bàyyi bu sama turandoo kii dem na
dana ci wax tuuti ngir lépp mën cee xaj Mariam jërëjëf maa ngi waat ni lépp lu ma ko mës a wax rek dëgg la Baye bu dafa bokk ci kilifa yi nga xam ni boo koy way doo réfléchir waaw ndax li ngay wax ñëpp dañ koy mën a seede waaw moom loo wax ci moom ci lu baax rek dagan daan na wax ni li ma am ci kunte dana jafe nit am ko te li ma ko may du dara du sonnal samay kilifa moo tax jariñu rek jaay na ak njuréeram ngir bëgg a am barke askanam moo tax cey ndamam jël na alalam jox ay magam moo tax àddina ñëpp yi muy mbiram moom Cheikh Mouhamed yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla nañ ko yàlla fayal def naa tawasul ci moom nee naa ko ñaan naa sa barke lu ma wax nay lu neex na dugg ci xoli nit ñi sax fa gën di neex ma ni ko bayra nag na ñëw ànd ak sécurité ndax bëgguma bayra bu àndul ak sécurité ku may song yow lay gis yaa mat sécurité borom kaala bu jekk yàlla nañ ko yàlla fayal ana sa koy bàyyi bu bismillahi ma wax leen turam ay caat Abu Muhammad la na nga jël muy turam soo ko fàtte ko ba gendam ko yàlla xam na ni ñaar fukki junni la jox Alaaji Cheikh bu jox ko keroog ñu mot jëm sama diggante la ma Cheikh bu woo ne ma ba gendam ma jox na la sa xaalis sama waajur Cheikh Papa Diop lu ko daan jox nekkatu fi moo koy jox Alaaji Cheikh bu jox ku xam nag ni waajuram bu jigéen meloon ci sama kër maam loolu du la jaaxal sama xarit wooy naa ko way wëri danaa ko génne le 17 décembre incha allah te nag su ma ko way ñëpp dinañ xam ne nag maay doom moom mi yàlla na dund lool
yàlla wér lool yàlla sunu borom dolli suturaam ndax ci ñu baax ñi la bokk moom soxna na ko bindu Cheikh Abdourahmane am ñu bëgg bàyyi bismillahi ma wax leen turam ay caatu Abu Muhammad la nga jël mooy turam su ngeen ma dégloo ma wax fii mbiram ay caatu jox ma sa nopp yow mi tey ku way ma way ku fi wayul ma way ay caatu pour jël ma tuddee dafa neex tey ku way ma way ku fi wayul ma way pour jël ma tuddee dafa neex musuma yëg coono ci way jëm ci moom sama turandoo ma gëm ay mayam tey naa bi duree la ma ngir bëgg a am ne ay caatu parte askanam moo tax cey kanam te na alalam bay jox ay magam ay caatu tax na àddina ñëpp yi muy biram te nga woon ca moom ndax am na morom waa laa déedéet ay du amul morom mbooloo mi dama bëgg tant bi rek nañ naan laa laa déedéet bay du amul morom te nga woon ca moom ndax am na morom laa laa déedéet ay du amul morom ma bëgg nga wàcc micro bi ma déglu public bi ñu aw ma ci may wax te nga woon ca moom ndax am na morom laa laa déedéet te nga woon ca moom ndax am na morom sëtëm yëpp ko gëm moo tax ay bés réussite totale foo jaar fa moom bésam dafay neex ndax ay darajaam mu ne sutoo misaal mooy fecci bésam bésam dafay neex ndax ay darajaam mu ne sutoo misaal mooy fecci bésam soxna Saalikati xamu ne nim sore waaye ko dem ren foo jaar wala Saalikati xamu ne nim sore ay caanam wera mu tudd moo ma ngénte man ay boo ma sol ay ci ma jàngal di may waye tam ay boo ma sol man sama wayu keneen la ma nar a tuddee keneen man affaire ñaan naa sa barke ba ma wax lay lu neex ay caatu ma dugg ci xoli dina ñi sax fëgg di neex ay la nag na ñëw ànd ak sécurité ku may sàmm yow lay gis yaa ma sécurité bay du dër bi yaa koy sara bay du dër bi yaa koy sara bay du dër bi yaa koy sara bay bu daara yi yaa koy sara bay bu ak jabe yaa koy sara bay bu ak jabe yaa koy sara minu bental la miin bay bu minu bental la miin bay bu ak saw kulu te kuy sama ne bay bu fatu xumma kuy sama ne bay bu ayu sini abdallah bay bu soxna mam boy kuy sama ne bay bu Saalikati def nga fa leer bay bu jamaa bi yaa ko sos bay bu sunu xol yi yaa ko fees bay bu man maa ngi ñaan sa barke yow bay bu ak ubbi ko ci lii ma ne bay bu ak jàppandal na law fi man bay bu man maa ngi ñaan sa barke yow bay bu lépp lu ma song naa ko daan bay bu ay kilifa ci lii ma ne bay bu may royukaay ci lii ma ne bay bu asooy bay bu jógati leen ñëwati naa ci bay bu di way kamal bay sunu bay ci bay bu
bàyyi leen ma dem sagal benn baay jërëjëf loolu fi wax mu néew mu bëri yàlla ko yàlla def yiw ci barke bàyyi bu Seynou jërëjëf macha allah jërëjëf bàyyi Bye.
ku sa baax gën a jëm kaw yàlla na gisee Seydina Muhammad subhanallahi wa bihamdihi la ilaha illallah ndeysaan subhanallahi wa bihamdihi la ilaha illallah yàlla yow nga lu di la yaakaar suñ la gisule di la xaar lu dugul ci ñoom ñu nangu la ilaha illallah dégg ma ne dégg na tant bi riir yàlla yow la lu di la yaakaar suñ la gisule di la xaar lu dugul ci ñoom ñu nangu la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah yàlla ba nekkee di buur yàgg na lool masta woote élection kenn mësuku amul ku koy aar mbaa lu koy yiir mbaa ku koy xëccili ci lu mu mën la ilaha illallah góor gi dégg ma leen di walhamdulillah ndeysaan la ilaha illallah yàlla yàlla nu woonu di la yaakaar suñ la gisule lu dugul ci ñun ñu nangu la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah ndeysaan la ilaha illallah loxo ca kaw kunta kunta borom jaasa la ilaha illallah waaw waaw yaa amana rasulillah la ilaha illallah ndeysaan Cheikh Abdou Khadir Jilaani nee na lu dul sëriñam dox ko ci ndigal mun naa leen cee jox référence ay téere yu du jeex ci tarixa lu dul sëriñam dox ko ci ndigal ñu bàyyi xel Cheikh Abdou Khadir Jilaani ne ko fa qum fi ridaa wa tabi muraada wa da ma min qablu kunta si saari lépp loo xamante bi dañ cee nekkoon ci ay habitude ci ay jikko yoo xamante bi jikko yu soxla boo nekk sëriñ bi da nga ko war a jël teg ko fële Cheikh Abdou Khadir Jilaani wa an nitu da am solo du fi xaj malheureusement loolu rek moom moo métti nee na wala taqtadi fi ma jaxitu min amrihi nee na lépp loo xamante bi nii daf la nëmt ci mbiri sëriñ bi nee na na nga ci man bul ci am lenn loo ci gaar ñun nga fu mu toll nii sëriñ ba dana lëngatu fi muy fanaan yaa ngi lëngatu oto sëriñ bi mu jënd di lëngatu soxna sëriñ si di lëngatu sax jabari sëriñ si da nga naan taalibe la doo taalibe wala taqtadi fi ma jaxitu min amrihi alayhi fa inna ahkama. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xam naa jaaxle woon naa waaye mbokk mu daane léegi gën na ma jaaxloo ba mu na gën a waxkat
loolu jaaxal na ma lool ba xaw na may tënk ndax dafa am benn borom xam-xam bu ñëw ci Ibn Abbas na ko damaa bëgg suma métier nekk waaraate di diglu lu baax di tere lu bon. Ibn Abbas na ko in lam taxsha an taftataha bi salaasi ayatin min kitaabillahi faf'al na ko ñetti aaya ca alquranul karim bu fekkee ne liñ digle mun nga caa nekk lu mu tere nga ba ko mun a mën a ko jëfal bu boobaa nag mun nga fexe fuñ la joxee micro nga wax fuñ la gën a wax kan nga wax. mu ne ko barabar mu ne ko bu njëkk bi mooy la yàlla wax ci alquranul karim ne yaa ayyuhal lazina aamanu lima taquluuna maa laa taf'aluuna ay yéen ñi gëm ndax da ngeen di wax loo xamante bi di ngeen ko defee di ngeen ko jëfee. mu ne ko ñaareel bi ban la mu ne ko ata'muruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum ndax da ngeen di digle nit ñi lu baax da ngeen di wax ne nit ñi sang leen te yéen fekk na boobu xet mu leen bëgg a rey. mu ne ko ñetteel bi mooy la yeneen ci yàlla Suayb bu waxoon ay neex nitam wa maa uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa islaaha ma stata'tu ba aaya bu jeex. yeneen ci yàlla Suayb bu def na ay nitam lépp li ma leen di digal dafa fekk ma nekk ca ba noppi li ma leen di tere tamit dafa fekk ma bàyyi ko ba noppi. bu fekkee ne ñetti aaya yooyu noonu alxuraan wax mun nga koy remplir mun a am na ko bu boobaa nanga nangoo doon nga di wax waaye Sëñ Lamine ñetti aaya yooyu mënuma koy remplir kon tabaarikàlla jaaxle naa tey lool. man xañ na mbokk yi ñoo baax rek jotaay bu demee nii nag xadara bu demee nii teew ci da di farata ci man waaye tabaarikàlla waxtaan bi yooyu yëpp ku teew say kanam sëriñ noppi rek moo la wax te dinañ ci ñëw ci kanam waaye ñoom nag seen cër a toll noonu. dama wax xale yi ko ba ma feebaree nekk hôpital ma ne leen Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ni idaa qaamati saa wa fi yadi ahadukum fasila falyahrisha waxtu bi ngeen séenee na yomal xiyaam mu nga ne di ñëw te fekk na boobu kenn si yéen ci loxo mu ngi yor benn garab bu mu waroon a jëmbat yomal xiyaam boobu noonu di war a ñëw des ci ay seconde bu mu ko teree jëmbat garab boobu. kon ñun tabaarikàlla dañuy jëmbat garab boobu rek ngir suñu bàmmeel. tabaarikàlla lii cër la bu ñu sant bu ñu mënta gàntal rek waaye yàlla xam na ko kon ñu gàntal ko waaye li ma bëgg a wax ñu déglu tuuti. ñu déglu tuuti rek parce que dama am lu ma bëgg a laajte li may wax nag ku mu neex bu la neexee mën nga may laaj li ma ci xam ma tontu la ci. dañoo tàmm di wax ñun ne ay taalibe lañu di wax ne ay taalibe Cheikh Abdou Khadir Jilaani lañu di wax naan ay taalibe Cheikh Bou Kounta lañu di wax naan taalibe Baye Bou lañu maa ngi laajte kan mooy taalibe Cheikh Abdou Khadir Jilaani kan mooy taalibe Jéy moo tax. ñëpp war nañoo defaraat seen toogaay waaye ñu nit ñu war a gën a defaraat suñu toogaay ci lañu bokk maa ngi lancé appel bëgg naa ñëpp mu déglu ma wax ci gàtt lay doon te li ñuy wax yàlla yi neen moo tax ñu wax ko rawatina ak woykat yi tàggkatu rasulillah yi maa ngi bëgg yooyu ñëpp ngeen déglu ñu laayante biir sëñ Hamza dafa wax ni sëñ si maa ngi leen di nuyu maa ngi ñëw ci yéen suma sang yu baax yi ñu waxtaan ci nit yàlla ci lu gàtt al awliya allah wa kayfa yantafu bihi kan mooy nit yàlla ak naka la ñu mun a jëriñoo ci moom loolu nag buñ ko naree tënk mun nañ ko résumer ci lu gàtt waaye boo ko doon topp tafsir bi dafa gudd waaye wax ci lu gàtt rek li ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon ci hadis boobu nga xamante bi Abi Hurayra moo ko solo nee na inna min ibadillahi ibadan yahbituhum al-anbiya wa shuhada nee na yàlla dafa am ay jaam yoo xamante bi ni subhanahu wa taala nee na yónnent ci yàlla yi sax dañ leen di ñee ak ñi nga xamante bi dañoo marti dañoo doon xare bañ leen rey ci xare sax dañuy ñee nitu yàlla jaami yàlla yu noonu inna min ibadillahi ibadan yahbituhum anbiya wa suhada am na ñenn ñoo xamante ni ci jaami yàlla yi yónnent yi dañ leen di ñee ñu doon jihaad ba dee ci jihaad marti dañ leen di ñee ila ya rasulallah man hum saaba yi laaj ko na ko yow yonent ci yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñu ngi lay laaj ñooñu ñan lañu la'allanaa nuhibbuhum ndax boo ñu waxee ñu ñan lañu ci biir jaami yàlla yi amaan nañu sopp leen ñu bëgg leen. yonent bi ne hum qawmun tahaabu fillaahi bi xayri amwaalin wala ansaab ñooñu
ay nit ñoo xamante bii leen ci jaami yàlla yi dañoo bëggante ngir yàlla déglu leen maa ngi ñëw de bëggante ngir yàlla lu jafe la bëri na ku naan diw ni ma la bëggee yàlla laa ko seetee fekk na boobu bakkanam dong la bëgg ñooñu ay nit ñoo xamante ne yonent bi ne dañoo bëggante ci yàlla bi ghayri amwaalin wala ansaab bëggante ku ñu bëggante ci yàlla alal taxul askan taxul yonent bi ne leen wujuuhum nuurun alaa manaabira min nuurin ne leen ñooñu seen xar kanam yi boo leen xoolee boo amee bëti baatin seen xar kanam yi dafay dégager leer di tukkoo mu mel ni li tukkoo ci minbar boo xamante ni ak leer da caa nekk yonent bi ne ñooñu ay nit ñoo xamante ni laa yaxaafu llahu ida xaafa naasu du ñu ragal yàlla mukk jamono ji nga xamante ni nii nit ñi dañuy ragal maanaam buñ ñoom seen ragal yàlla li nit ñi di ragal nii ñoom bu fekkee ne nit ñi dañuy ragal loolu ñoom dépassé nañ loolu wala yaxdanuuna ida xaddina naasu du ñu jàq bi nit ñi di jàq du ñu ragal yàlla bi nit ñi di rak duñu tiit bu fekkee nit ñi dañuy tiit ñoom du ñu jàq bu fekkee ne nit ñi dañuy jàq duma xaala ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna yonent bi jàng aaya bi ne wali yàlla yi nga xamante bi ni dañuy gëm yàlla mais dañuy ragal borom bi subhanahu wa taala moo tax am na ñu wax ne wali yàlla ñaar lañ koy xàmmee kullu man kaana mu'minan taqiyan kaana lillahi waliya képp koo xamante bi gëm yàlla gu man mun ci moom ragal yàlla mun ci moom gu mat sëkk kooku waliyu la mais ci biir waliyu yi seen xam nga ci loolu rek laay gaawee ñun ci taalibe ndax moom laa bëgg ñu waxtaanee ma daani daf ci am ñoo xamante bi ay aarifina billahi lañu ñooñu bàyyi bu mun nañ ko ci limaale si Lamine kan nga wax léegi Ankara ibnu Sada xam nga Zuhayr ibn Abi Sulma ci bàyyi bi laay wax dëggul Omar ibnu Xataab dafa toog ak Ibnu Abbas na ko hal tarwi shaa'iru shu'araa ndax xam nga woykat yëpp kan moo daa xawee ci woykat yi mu laaj ko ne ko kan moo daa xawee ci woykat yi mu ne ko zaaka alladi yaqulu walaw anna hamdan yuxaalidu naasu xuluudu walakin hamida naasu laysa bil muxalladi kooku waxoon ne bu fekkoon ne jàmm bi dafay sant yàlla rek sax ci kon bu boobaa mu am ci ngërmaane borom subhanahu wa taala waaye jàmm yi de bëri nañ ko ñu sant day tat la suba mu ne ko kooku kan la mu ne ko zaaka Zuhayr kooku Zuhayr ibn Abi Sulma la mu ne ko naka la nekkee koo xamante ni moo dàq wëy ci wëykat yi mu ne ko kaana laa ya'dilu fi l-kalaami wa kaana yajtanibu wahsha ash-sha'ir wa lam yakun yamdahu ahadun illaa bimaa fiihi ñetti la ko seedal mu ne ko bii wax ci nit du jéggi dayoo ci kàddoom mu ne ko it te bànneex wëy da koy muccandiku waaye wa lam yakun yamdahu ahadun illaa bimaa fiihi lépp lu muy taggee nii rek dafa nekk ci moom te bëri na tey lu nit di taggee nit fekk na boobu dërëm a tax wala daraja tax nañ ci bàyyi xel moo tax Cheikh Abdou Khadir Jilaani nee na lu gën a jafe ca àdduna mooy tagg doomu aadama ñu ne ko ca naka mu ne ihfaz lisaanaka mina al-madhi kamaa tahfazuhu mina ad-dammi nee na nga sàmm ca làmmiñ bu booy tagg nit na nga ko wax loo xamante ni jikkam ji rafet fa lay yem waaye loo bañ nit boo koy xas bul ko wax loo xamante ni jikkam ji ñaaw yeggu fa moo tax nit yàlla si xam ma daane dafa am ñoo xamante ni nii dafa am ay kuréel loolu sifaatul awliya boo ko doon détaillé du fi teg am ci ñuy wax aarifiina ñu laaj Danuunul Mishri yi mu ne laajee nañ Imaamul Junayd ne ko kan ci nit yàlla mooy aarifiina bi laay te bàyyi bu ci ñoom la nekk bokk mun naa la ci jox exemple yu bëri te lu ma la wax mun naa la wax ne diw moo ma ko wax waaye du fi xaj dama lay wax rek ne la ci aarifiina bi laay ci la bokkoon moom bàyyi bu Danuunul Mishri dañ ko laaj kan mooy aarifiina billah mu ne kaa'inun baa'inun ay kaa'inun maa xalaqtu fi zaahirihi baa'inun anhu maa Allaahi fi baatinihi zaahiram moo bokk ak nit ñi waaye baatinam lépp dafa wuuteeg nit ñi Yahyaa ibnu Ma'aaz Raazi détaillé na ko du fa xet ñu laajaat ko kan mooy nit yàlla mu ne lawnul maa'i min lawni inaa'ihi booli ndox nu mu mel rek noonu la ndox ma mel moo tax ñu def nànk ñu laajaat ko kan mooy nit yàlla mu ne kaana haahunaa dhahaba fii la nekkoon léegi waaye dem na de parce que ñoom dañuy dund ci ñaari espace dañuy dund ci espace humain bi di dund ci espace humain bi mun nañoo toog ak yow nga jàpp ne yaa ngi toog ak ñoom fekk na seen jëmm nga toogal seen xol inna lillaahi ibaadan abdaanahum fi dunyaa wa quluubuhum tatamaa'ash ñooñu ñuy nit yàlla yi nga xamante bii nii ñoo mel ni Baay bu subhaana Baay bu mi nga xamante bii nii suñu maam la radiyallaahu anhu am nañu ko yàlla fayal ma ñëw rek ci taalibe boo laajee soxlaa bi mu tëdd bi ñu dox foofu nag moom mu ci ëppoon importance Cheikh Abdou Khadir Jilaani bi ajmali xayaati ala dawi l imaani wa tafaddalu bi amaanaati li ahli l biidi wa suudaani
حضور دعواتكم بالإطلاق والبيان جريجة بارك الله فيك نجاسة نحاضر كل خير وترحيب لمن جريجة توجه إليها بأدب مبين كن ولازم الأدب والاحترام عند رؤساء القرية كلهم وجيران جريجة تنيتي تالبي te ñun nag ñu war a góorgóorlu leen ci taalibe ñu war a góorgóorlu leen ci taalibe maa ngi koy wax ay mbokk yu bëree bëri na ku naan man taalibe Cheikh Abdou Khadre Djeylani la te doon naa ko soppe nga te bëri na ko xamante bi dafa yaakaar ne taalibe te dog nañ ko bu yàgg ci tariixa bi dëggoo gis nga ñaar moo fi nekk al i'tiqaad wal ittihaad pas-pas Cheikh Jeyli nee na al i'tiqaad yaxsulu bihi ilmul haqiqa pas-pas bu wóor moo lay mën a yóbbu ci xam-xami haqiqa mais ittihaad nag ittihaad moo la mun a may nag nga mun a remplir surutu tariixa bi walladina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa te ne nag léegi fu mu toll nii ittihaad amatuñ ko amatuñ ittihaad amatuñ parce que du wër mais jihaadatuñu ci tariixa bi moo tax ma ne kan moo nekk taalibi Cheikh Abdou Khadre Djeylani radiyallahu taala anhu moo tax Cheikh Abdou Khadre Djeylani dañ ko laaj kan mooy taalibe mu wax ne wa in saadaka al-maqduuru aw saqaka al-qadaa ila shay'in fi al-haqiqati al-baari'u fa qum fi ridaahu yow taalibe bi jamono ji nga xamante bi da nga toog ndimbali yàlla dimbala la nga ne damaa war a jëm jébbalu ci Alaaji Sidi Maxtaar na nga gaaw nga xam ne yàlla moo la baaxee nga dugg ci tariixa bi ndax tariixa Cheikh Abdou Khadre Djeylani bëgg-bëgg dugal ci waaye masiixa coobere borom bi subhaanahu wa taala moo la ci dugal xam nga ne def kon fa qum fi ridaahu na nga gaaw nga taxaw dem topp ci Alaaji Sidi Maxtaar wa tabi' muraadahu lii bëgg-bëggam nañ ci nekk ñun laay gis suñu kër gi nii sëriñ boo xamante ku yore yore bu rafet sax taalibe bi dañ naan la sëriñ bi bi jekki ne doo ma ko jox te ñett dana dog nit ci tariixa yi taalibe bi dafa war jamono ju nekk bu toogee sëriñam mu fexe ba jox ko orma muy benn ñàkk ko jox orma wuuteeg moom ci ay ndigalam dana ko dog ci tariixa bi ñaareel bi ci des bu toogee ci kanamu sëriñam mu noppi ñun nag ñu ne am buñ toogee seen kanamu sëriñ doo xamee sëriñ ba taalibe yi rek ba وبجد وجوهنا يوم البعث واعتب رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت اقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام واكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعانا بحق التوراه والانجيل والزبور والفرقان اتنا جميع ما سالناك به في السر والالام وزدنا من فضلك واسع بجودك وكرمك يا رحمن يا رحيم اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زدنا بزينة القرآن واكرمنا بكرامة القرآن والبسنا بخلاءة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وحرمة القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن والحمد لله لا إله إلا
ربك الأعلى ووثق ما لا إله إلا jërëjëf Chérif Ahmed Tidiane Aïdara waa ma ni ana ñi bëgg yàlla bokk Chérif Mouhamed Chérif jërë ngeen jëf ana ñi bëgg yàlla Chérif kooku signature est-ce que dégg ngeen li mu wax soxna Ndeye Fatou maa ngi lay ziar bintu Cheikh Ali maa ngi lay ziar ak sa mbokk yu tedd yi nga dendal yëpp Chérif daf ni dox tuuti shooli te tuuti shooli ci diggante takkusaan ak timis enregistré nañu sa ngëm yàlla na wax
wooma te masuma ko laaj naan ma jóg jëlal ma baat yi mu ni ma laay laay la la kullu shay'in fani sama soppi la laay ba yéen ñëpp awuleen ma ko benn yoon ba pare laay laay la la kullu shay'in fani bu xam ngeen loolu du ma fàtte booba bis bu tiis bisub samedi la ñëpp àndandoo di jooy tanaa a ngi dellu fent way ci moom pour ma yem ngir ni may waxee yoo bay boo moo ma woolu jox ma code ba dellu wax ma fa may jaar moo ma yónni jox ma fi tuuree ba e ana soppe Cheikh bu Mohamed bay boo naaj wu tàng la bind téere ma gi soxna ngay mun ni bul du fa tem andil ko saabaay ana soppe bay boo ba mu yegsee keroog la bay muuñ xam nga lu ma mu ni nee na foog nga takk ko diir ab diir 2006 bay bu dem la téere ba dem boobu ba léegi téere wëruma jërëjëf sama jarbaat maa ngi xuus ci leeri Cheikh Bo ana ñi nangu ni yonent bi moo leen gën ana ñi nangu ni yaay ma gën seen yaay ana ñi nangu ni baay ma gën seen baay ana ñi nangu ni ay maama ma gën seen maam ku nangu ni yonent moo la gën na góor ñi fi tasu jigéen ñi sar xol njor Makka jar na lool moom la Pape Samb doon wax keroog ba bay bu aalo danaan Mouhamad màgg na di ko wax ba yàgg muy yuuxu naan yuuxu leen Mouhamad màgg na kon dama bëgg ñu wayandoo tey moom du ñëw ci wayam ci wayu yonent bi la ñuy nuyu si an soppay bay bu nañ ko wayandoo Rasulullah la ñuy way ana ñu d'accord ci moo way yonent bi Jabaru xiif Muhammad daane
fekk fay teranga di may abal leen ma de moo tax su may commencé rek daal di nga ñëw ku mu neex la nga yëngal sa gémmi mais est-ce que bokk na bokk li ci fati yàlla na di fa ku la woowee nga dem ci mbooloo buñ fa xëccoo dara dangay daan soxna na fi noo ngi sant baax a baax fi nekkaat ci tànd fii ji kër Cheikh Bou Kounta Ndiassane soxna na fi ana nan nga ñu indil mën a indil ci bis bii di bisu Cheikh Bou. macha allah bis bi xanaa am ci contentement di nuyu mbokk internet yëpp macha allah di leen wax ni kontaan rek lañ ci am ak mbégte di ko fekkee di ko teewee suñu amee wérgu yaram rek incha allah dañ koy teewee ndax borom Ndiassane jar na ko gis suñu borom Ndiassane doomam bu mujj la ñu gis dinaa ko Baye Bou moo tax boo gisee tante bi mel nii Baye Bou moo ko waral macha allah. Baye Bou moo waral bis bi ngeen ñëw booba tey nekk ci di liggéeyal Baye Bou waaye ñu xam la yow ci Wérékane ana ngay dundee woy wi ak soxna. woy wi mbégte lañ ci am ak cofeel ndax Seydina Muhammad amul luñ koy fayee sallallahu alayhi wa sallam ñu ne tee ñu koo jéem a tagg ndax ku neex baat te woyoo yeneen ka nga woy dee nag woy ba niin la dañu jéem rek woy ko woy ay sëtam muy waa kër Ahlul Bayti Rasul muy waa Cheikh Mouhamad Kounta ak njabootam yëpp looloo waral rek ñu am cofeel rek di woy waaye du ci dara. macha allah soxna na fi dégg nañ am nañ mbégte mu yaatu ana lan ngay soññiwaat say mbokk soxna ñu gën a jaayiwaat fonk fii di Ndiassane rawatina ki nga xamante ni mooy Cheikh Bou Diop ku
dégg ni muy woyee xam ne ambassadeur la ana lan ngay dénk say mbokk soxna. macha allah li ñuy dénk sunu mbokk soxna yi rek mooy ñu yokk pas-pas bi. ndax ku gis tante bi xam ne soxna yi pas-pas kese lañu. ñu gën a yokk pas-pas bi. yokk gëm yàlla gi tey jaamu yàlla. ndax ku jaamul yàlla rek perte nga. ku jaamul yàlla rek perte nga nañu jaamu yàlla topp sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam topp mag ñi. Cheikh bu Diop moom missionnaire la missionnaire u Cheikh bu Kunta la. dëgg la missionnaire u Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Diop ñu koy ñaanal rek yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam yokku xéewalam ak suturaam ci barke borom Ndiassane. amiin yaa jërëjëf. kon jërëjëf mbokk yi ñoo ngi fi àndoon ak soxna Nafi waaye ñoo ngi seet sunu baay Daouda Sidibé incha allahu taala foofu la ñuy jéem a tëjee sunu jotaay bi ba déwén ci kàttanu yàlla dégg nañ ana lan ngay wax sunu site bii di Kifne TV. macha allah Kifne TV yokku rek incha allah ba mu nekk yow télé bu mag ba ñëpp di ko seetaan ci barke Seydina Muhammad yàlla mën na ko te yàlla dina ko def. amiin yaa rabbi jërëjëf soxna Nafi. yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV abonnel te daal di partager suñu vidéo daal di koy aimer Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul Kifne TV Sénégal.